la ilaha illallah. ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall info bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربنا هب لي بحق الكوثر يمني الغاية وأجور كزري رجعنا إلى النار لجنات كوثر شريف كريم عند توبا كوثر mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Kawsara Fall info tey jii ñi ngi fii ci mbalem Touba mi ñi ngi ci fii ci gaar bi fi naan gaar bu mag yàlla dogal na ñu xëyeen démb nag ci njëmbatum garab mi tey jii ñu nekk ci mbalem mi mooy waaru waa Kawsara ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp kenn ku nekk rek am côté boo xëyee nekk ci waar wi yàlla dogal na nag waaru Kawsara tey ñu nekk fii ñu fas yéene ànd ak mbale mi nag dara bañ leen umb ci mbale mi rawatina suñ bokk taalibe yi kon nag xam naa ci kanam tuuti rek dañ leen ànd ak tolluwaayu waar wi ñi nga xamante ni ay jëwriñ la nekk ci waar wi rawatina ki nga xamante ni moo jiite waar wi muy Serigne Lamp Fall bu Cheikh Sérif Alassane Fall ànd koog mboolem njabootu Cheikh Sérif Alassane Fall gépp Serigne maam Cheikh Sikula nekk suñ kanam sëñ maam Cheikh Touba Toul Ndiagne sëñ Alaaji Fall ak mboolem rakk yi ñëpp rek Baye Naar Fall bu siim nogay ñëpp ñu ngi ci waar wi ak mboolem taalibe yi fenn waaye desul kon nag dinañ fas yéene ànd ak yéen rek ci waar wi wasa La ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa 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 la ilaha illallah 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 fa la ilaha
illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha di jaarale nuyoo bi ci Serigne Cheikh Khady Fall Serigne bi yónni leen ci mbooloo mi ngir ñu jottali leen ay kàddu ci ndigalu Serigne Cheikh Dieye Fall ak Serigne Fallou Fall Diagne ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi moom day da leen di jottaleel kàddu yi rek waaye ñoom ñooy kilifa yi ñoom ñooy seeni dongo kon ci seenu làmmiñ ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi daje yépp di mag di ndaw di góor di jigéen nee nañu kat seen xol sedd na lool ci woote bii ñu woote ngeen wuy si leen ñu ànd ci liggéey bii nee na Serigne Amdi Fall nee na sant na leen ñoom ñoo ñii bu baax a baax di ay rakam di ay doomam di kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi kër gi ànd ak seenu njaboot ci waar wi ak magi taalibe yi ndax bi ñu wootee ba nëgë ni day kenn ku ci ne ñëw nga soññu sa mbooloo boole koog la nga am ak say xarit ànd ak ñoom ñu teew ci liggéey bi ndigal loolu yi nag nan jote woon ci sëriñ bi xam bëggu sëriñ bi ñoom moo tax bu sëriñ bi soññee ci ñoom ñoom it ñu daal di takku ànd ak njaboot gi bàyyiwuñu kenn ñëw teew si ci ndigal li teewal fi sëriñ bi kon nag sëriñ baa ngi sant bu baax tàmbalee cant gi ci ñoom ñooñu nga xam ne ñooy ay rakam di ay doomam di magi taalibe yi ak kilifa yi kër gi ak seex si nga xam ni ñoo ànd ak seenu njaboot ñoom ñëpp ñëw wuy si ko ci liggéey bi sëriñ bi day yëg na ni ñëw nanu te kenn ku ci ne nam la soññee woon waxe la noonu liggéey bi teewe ngeen ëpp noonu yi kon day nana
rek la ko bëggee. noonu rek la ko bëggee. noonu mu ko bëggee nag. noonu yi mu ko bëggee nag. ñoo ngi ci. kon nee na suñu xel dal bu baax. kon na sunum xel dal bu baax a baax. ginnaaw woo nañu. ginnaaw woo nañu. ñu wuy si ko. ñu jëf loonu. ñuy jëf. nañ ci nekk rek. ndax wóor na ko ni. ndax wóor na ko ni. sëriñ bi ku mu tax a tëj sa kër. sëriñ bi moom ku mu tax a tëj sa kër. dina la fa nekk. kon nag nañ góorgóorlu baax. kon nag nañu góorgóorlu baax. nii ñu àndandoo rek. nii ñu àndandoo rek. démb ak tey. noonu la diglee. noonu nii la diglee. saa suñu xëyee. nan daje fii ci kër gi. bu ñu fi dajee. ndigal lu ñu jot rek. ñu jottali ko. ñu daal di koy jottali. ñu àndandoo. songandoo ko. ndax fii ñu wàcce kat. kenn ku nekk xam na ni. ba ñu xëyee ba tey. fu ñu fi jaar rek. lu fa nekk rek. dindi nañ ko. ba mu set wicc. bi ñuy ñëw nag. ndigal li ñu jot. ñëwandoo ko ci kër gi. ñëwandoo ko ci kër gi. moo waral ñenn ñi. ak seegunu. waaye mbooloo mi. fu ñu ko takk rek. weesu na ko. kon nag jërë ngeen jëf. sëriñ baa ngi nuyu ñëpp. kenn ku fi teew ku ne. ak foo mën a bàyyi koo ñëw. leeral nañ ko ba mu leer ko. ba mu xam ko. nee na moom it noonu rek la ko bëggee. kon nag na sunum xel dal bu baax. sunu yaakaar it na dolli ko bu baax. ndax fii ñu nekk. ñu denc ñu fi. ku fi sëriñ bi dimbali rek. yaa ngi fiy teew. teewal ko fi. ndax moom rek lañ fi teewal. kon nag mi ngi sant bu baax. nan gën a góorgóorlu bu baax. nu gën a boolewaat suñu bopp bu baax. tey diglu ndigal. te di ko jëfe. ndax nii nu def kat. seet na xolum ñun ñi fi teew. teewal ko fi. ndax kenn ku ci ne. werante woo. coowoo. te luñ la wax rek. yaa nga ca ndigal loola. loolu dal na seenum xel ñoom ñiy jëwriñ yi. ndax bu ñu dee ànd ak ñun. bu ñu xëyee ànd ak ñun. te attewuñu kenn. dégguñu benn coow. seenum xel day dal lool. ndax mbooloo mu toll nii day. buñ bokkul luñ bëgg rek. bokkuñu luñ yaakaar. fu ñu xëy. bala ñoo wàcc rek. coow mën na faa am. yal na yàlla gën a dimbali. ba mu baneem fenn. ci njaboot gi yëpp nag. ak liggéey bi ñu nekk. kon nag ñu dallu. ba subaak jàmm. ndigal lu ñu jot nag it. daanoonu fexe ba. des na ko leeral. waaye ndigal li ñu am fi mu toll. nan wàcc. dellu ca kër ya. déglu ndigal. kon nag bu ñu xëyee. ñun ñëpp rek. nan fi daje si. ndigal lu ñu jot. ñu xëyee ko. koo xam ne tamit ñëwoo fii ci barab bi. nga woote. ña ngay woo. xam fan jëm. ñu mën laa tegtal fa mbooloo ma ne. ñu mën noo fekk foofa. kon nag jërë ngeen jëf. bu ñu ñaanee nag. nan xaar xéewal yi. bu ñu xéewloo. doo ko yeewee ko. ba subaak jàmm. ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall info bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.